ci mboolem réew yi nga xam ni ñoo nu wër nee na ñu ngi woon ci buntu xam-xam bu am njariñ ak bu amul njariñ wax na xam-xam yi nga xam ni boroom xam-xam bi jàng ba wattu ko denc ko it am na noo xam ne bu ko na defee mën na koo bañ a jariñ kon mel na ni bindu démb bi bind la boo xam ni moom boroom xam-xam yi la ko jagleeloon maanaam yar bi ci seenu ginnaaw la dal ngir jariñ leen wax na leen it ginnaaw bi nag xam-xam bu am njariñ nu mu war a mel te weesuwul xam-xam bu waa ji jàng ngir bëgg xam diineem te yàlla rek tax bañ cee jublu leen ak lu ñu mën a amee ci xam-xam loola bu mu la tax a jóg yow la lay tax a jóg mooy yàlla ak xeex ak sag réer ak yéenee dindi réeru keneen mu andil nu nag tey xikma bu am solo xikma yi mu andi mooy ay xam-xam yoo xam ne nit war na ci jàjjoo nit war na cee jariñu nee na muy loo xam ni daf ko ballulu ci xam-xam yi boroom xam-xam yi wala ci alquran ak hadis mu wax ni fa in takun akili rizqillahi wa anta fi kulli samaanillahi wa lam tatub li talabil xufraani mujtahidan fa daaxilu niiraani mu ni boo fekkee ni yow jaam bi loolu moom ñépp ko bokk yaa ngi lekk wërsëgu yàlla wi ba noppi di fo te tuuboo ko dem gaaw wuti njéggalug borom bi góor-góorlu loolu day mën na laa dugal safara waliyaasu billah mu ni laa taxkulanna abadan risqal ilah fi kulli xiinin summa taabudu siwa mu ni laa taxkulanna bu lekk abadan mukk nag risqal ilah wërsëgu yàlla fi kulli xiini waxtu wu ne summa taabudu siwa nga dem jaamu ji keneen du ngor du jom nga lekk njëlul jàmbur xëyali keneen loolu la sëriñ bi tere nee na bul lekk wërsëgu yàlla wii ba noppi jaamu keneen moo ci gën a yey kat ki la xëy jox ndékkeem nga ndékki ba suur te nga dib surgaam mu yoral la yu bari xëy seen la ci toolub jàmbur kat du ko neex nag kon nag nanu seen cib toolam te mooy jaamu ko mu ni bal aksiril amala lillahi al ahad miqdaara faqrika li awnihi abad na nga baril say jëf te yàlla tax ni nga aajowoo ndimbalul yàlla yow da nga aajowoo ndimbalul yàlla lu bari kon jëfalal yàlla lu bari boo ko soxlaalul dara nag mën nga koo bàyyee yëfam mën nga koo bañ a jaamu waaye ku soxlaal yàlla ndimbal demal nga jaamu yàlla lu tolloog la nga ko soxlaal bal aksiril amala lillahi al ahad miqdaara faqrika li awnihi abad wa amal li si dunya bima takunu tamkusu fiha ayuhal fatinu
mu ni àddina mi itam na nga ko liggéeyal na nga ko liggéeyal bi ma takkoonu tamkusu fiha kem li nga fi sax bu fekkee ni xam nga ni doo fi sax lu bari moom lu tuuti doy na lu tuuti doy na te looloo am itam nag duñ fi yàgg kon nag jërul xër yow mi yeewu defal loolu wa amal lil uxra xadra ma tabqa xadan fiha alaxira it liggéeyal ko lu tolloog la nga fay toog la nga fay toog xam nga ni dina yàgg kon nag bu fekkee ni fii boo fi amee téeméeri at ñu ni yàgg nañ fi fële nga di fa am millions yi at kon kay nag wax dëgg yàlla dépense bi fee la war a ëppee kon liggéeyal yàlla liggéeyal alaxira moo war a ëpp liggéeyal àddina mu ni nag waman xaalafa laaxarada ko wuuteele ñaari wax yi ma la wax jël liggéey bu bari jox àddina jël lu tuuti jox alaxira nee na ku ko def di nga alko wa amal li naari llahi qadra sabrika ala stidaadi alxarri an law tuslaka mu ni na nga dem liggéey itam jaamul yàlla kemtalaayu ni nga mën a muñe safara bu fekkee ni safara moom ñeme nga ko jarul ngay def dara waaye bu fekkee ni mënoo cee muñ dara kon bul bàyyi dara ci jaamu yàlla buñ la ca sóoboon daal mu wóor la ni wenn waxtu mënoo ko faa muñ kon liggéeyal yàlla lu tolloog ni nga mën a muñe safara ku mën a muñ safara day liggéeyal yàlla dundam jépp koo xam ne mën ngaa nekk ci biir safara te muñ ko nag mu wóor la ni yow mën nga faa dëkk kooku moom bu ko neexee mën naa def dara lu ko cay tee dem faay suma taxaf ilahaka al ahad yaxafka min xawfikahu kullu ahad nee na ragalal yàlla kese bul ragal leneen te saa boo ragalee yàlla leneen lu dul yàlla ragal la leneen lu dul yàlla dalay ragal da ngay gis gaa yi ragal yàlla dëgg dëggi ragal ak tuqaatihi ñi ko ragal tigi nga xam ne boolewuñ ci ragal leneen léeg-léeg da ngay defee ni sax dañoo yor gàllaaj déedéet la ñu jëmal leen ragal xam nga ni mos Mawlana Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu wa nafaana bihi bi muy taxaw ci tefes gi mu wóor ko ni ci lañ koy joo di jàkkaarloog noonam yii mu wóor ko ni lu metti rekk lañu jublu ci moom te moom xelam demul ci lenn lu dul waaraate ayaa baxru waxid laa tusallis fa rabbuna taala ani taslisi akrim bihi rabba yow géej wéetal yàlla bul bokkaale yàlla ak kenn kii ka ragalul géej kon xelam demul ci li nit di dajal ci géej moom mi ngi jàpp ni géej ab jaam la boo xam ni daa war a def ndigalul boroomam bu dee labal la na labal bu dee leneen na ko def waaye yow daal wéetalal yàlla kon moom ñi nekk ci ginnaawam faalewu leen waxoon naa ak ñoom sax laata muy agsi noonu na leen yaa jumlatan xad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu axrajtumuni naatiqiina bi annani abdul ilahi wa annani la mujahidu yéen ñu amul solo ñii ñàkk xel lool banaan yàlla ñett la yéen a ngi may génne te defee ni man damay fital jihaad wala tuuma yu baree bari ngeen def moom tuuma yépp nangu naa ni dëgg la danoo bokkul nuñ ko déggee rek
man damay xeex inni ujahidu waaye nag bil ulumi wa bit tuqa damay xeex ngir xam-xam des ci réew mi ak ragal yàlla loolu rekk laa wuti du leneen tey xam-xam baa ngi ne gàdd ci àddina bi loolu mu doon xeex kon gañe na waaye li ngeen jublu defe ni moom la du loolu xeex rek ngir toog ci seen sees yooyu yi loolu jaraluma am xëy jaraluma ko li ma jaralum xëy mooy fekk bopp bu widd ma def ca xam-xam li ma jaralum xëy mooy fekk xol bu ñeme yàlla ma def ba mu ragal ko looloo ma tax a jóg te mu am ci lu bari nag réussir ci lu bari def ay boroomi xam-xam yu bari yu ko wër Sëriñ Tuuba dafa amoon kéew mu ko wër moo xam ni lépp xam-xam la woon moo tax bi ko tubaab yi xeex li ñu jàpp ni moo ko mën a delloo ginnaaw mooy génne ko bu ñu ko génnee ba mu sori li mu doon taxawal ni moom lay xeex muy xam-xam nu fas ko yónnee effacé ci moom ak ci njabootam te yoon yi jaar yépp nag loolu war na fa am ndax bu ñu nee ñi ko wër ñëpp dañoo am xam-xam mu samp daara yi def fa ay jàngalekat yu xereñ kon moom li mu ni xam-xam lay xeexal ma nga ca yoon wa gaa yi jóglal seeni pexe nag ñoom bokk na ci pexe yi jëkk mooy defar communication bi communication yi ñu daan jàllale mooy yoon wi du yoonu xam-xam ngir rekk deltuloo ginnaaw gaa yi ci ginnaaw yoon wi du yoonu xam-xam te fekk na bi ko tubaab yi wax du ñoo koy wax nu dégg waaye dañuy ami gaay yu ñuy defar former leen ñu nekk suñu biir dinu ko wax doye dal lool ñi ci am xam-xam ñu doye dal leen doye dal xam-xam itam fekk lépp ci xeex bi la waaye moom gañe woon na ko ba noppi fexe woon na ba environnement bi ko wër ñépp a xam lii tegtalee ni ñépp a xamoon Sëriñ Tuuba mbooleem ñi mu àndaloon ku mu ci masaa di bindu bataaxel arab la koy def te xanaa ku nekk ca gott ba ak ci dongay kese boo ko bindee lu mu xamul du la wuy si te ñoom ñépp amul ci ku mas a génne benn bataaxel bu dul ni ci arab la ko bind kon gëm na ni gaayam yi ñoom ñépp a dégg arab waaye gaay yi di def loolu rek di wax loolu rek ngir rek tayelloo ñi jëm si ci moom ñu tayelloo leen ci xam-xam sàggeneloo leen xam-xam ba sëriñ bi am na téere bu mu bind sax di ko ci wax ni bokk na ci pexey seytaane dëdduloo yenn murit yi xam-xam ak la jëm ci xam-xam ñu def ko ngir xam ni kii li mu bëgg a taxawal lii rekk koy sottal ñu fexe ba gàllankoor loolu waaye ndekete jamono booba gaayaan ca mbaar ya di wéy di fóoreel gaaye di kàngal gaaya yëguñ ci dara ragalloo nit ragal yàlla it ci la doon xeex ngir gaaye xam yàlla ak ragal ko xam yàlla ragal ko foofu la ñu nekkoon bu ñu amee jaaxle duñu ko gis kenn ku dul yàlla foofu it gaa yi doon nañ fi xeex ndax dañuy fexe ba gëmloo murit bi ni yàlla moom nekku fi
sëriñ bi rek a fi nekk. xam nga loolu day nirug taalibe te wallahi dug taalibe. doye dal ci sëriñ bi gëm dug taalibe. sëriñ bi balaa bëgg ci yow nga wéetal yàlla nangu ni yàlla rek a yàlla. balaa bëgg ci yow nga nangu ni yàlla rek ay faj aajo yi zaahir ak baatin. waaye loola it génne na ci ay jàmbaar yoo xam ne foofa la ñu nekk. kenn ngi ni Mawlana Cheikh Mouhamadul Fadil radiyallahu taala anhu wa nafa'ana bihi amoon na xew-xew bu ma soon a am ci Sénégal bu yàgg muy lu jeexal àddina bi yépp moo xam guerre la wala feebar la waaye sàkku nañ cay ñaan. bañ ci sàkkooy ñaan Cheikh Moustapha al Karim mooy ki jëkk a jël xalimaam bind ci ñaan boroomam. lan la wax boroomam ndax dafa wéetal yàlla wala keneen la sàkku mu fajal ko aajo bi? déedéet yàlla la wax. fa yaa xaaliqa dunya wa darratiha maan wa ma fihima baddil lana nasra sa yusra lana al usra sa yusra. yow mi bind bindee fi yow yàlla Cheikh Moustapha wax yow mi bind àddina bind àllaaxira ak lu ci ne. nit ñi sonn nañu kon seen coono bii mu di jafe wëlbatil leen ko mu di ak yomb. wa farrij umuma almuslimina wa gammahum wa fukka usaarahum wa ajjil lana albusra. njàqare yi ñu am yëpp dindi ko xobbil seen jéng yi leen jéng mbég mu bari mi nga am gaawal jox leen ko yow sunu boroom. kon kooku wéetal boroom bi sëriñ bi bëggoon nit ñi nekk fa mooy premier. ki nga xasida boobu ca jamono yooya ba mu noppee daf ko yónnee Cheikh Mouhamadul Fadil ni ko yow it wax ci ca la waxe woon moom itam ni li xayrika la nasku ilaha alwara amra wa ma in lana illa ilayka altaja dahra. yow sunu boroom maa ngi lay xamal ni du nu jàq mukk ba seeti keneen yow rekk la ñuy tawat sunu njàqare. ndax nag danoo amunu kenn ku nu wéeru ku dul yow mii. walasna naxaafu durra mimman siwaaka la kazalika la narju siwa yusrikum yusra. du dema dem ba àddina yóbbunu ci nu ragal lor ju jógewul ci yow mbaanu yaakaar xiiwal gu jógewul ci yow dun dal mukk. kon kooku moom it bil ulumi wa bit tuqaa gañe na fa xam-xam ba ñëw na ragal yàlla ga ñëw na. foofu la sëriñ bi nekkoon nag. kon xikma yooyu nu sëriñ bi jox nan ko bàyyi xel xam ne yàllaay wërsëgale. kon bu nu lekkee wërsëgam nan ko reesal ci toolam. lekk wërsëgu jàmbur demal keneen tool du jom te nun ñëpp noo ngi lekk wërsëgu yàlla. ci la nu ndékki ci la nu añ ci la nu reer ci la nuy nelaw ci la nuy yeewu ci la nuy dox. moom kesee ko man moom rek moo mën a tàllal suñu tànk yi nuy banku di dem ak a dikk yëkkati suñu loxo yi muy bankoo ko dem ak a dikk. xéewal yu bari yooyu nag nga ànd ak wér rek bëgg koo fàtte te ak rëy ak a bari. jenn waaye ngi ju ñàkk rek loxo bu tàlli loxo bu bëggoon a ñëw nii rek mënu ko mu def ci ay millions. kon xam na ni ki ko doon defal noonu war na koo fayee lu bari. waaye ngi nii bëgg a xool mënatu la xool mu ñàkk ci ay millions. bëgg a dégg mënta dégg mu ñàkk ci ay millions.
bëgg a lekk mu rees mu di ci ñàkk ay millions lu ne doomu aadama léppam ay milliards la ay milliards la ba noppi nag loolu yëpp yàlla ni la maa la ko warlul nga wàññi koy jaamu keneen jom néewu fa moo tax sëriñ bi nee na bu lekk mukk wërsëgu kii dem di jaamu ji keneen jaamul yàlla. ñu ni nag kon mu mel ni sëriñ bi dañ koo laaj wax nga nu nu war a def ci tool bii nga nuy jóob nun ca war a def mu daal di indi nag yu bari yoo xam ne nii nee na waxtu yi ngay dund ci jamono na nga fexe ba dundal ko ci ay façon yi jaamu yàlla yu bari bu ko defee borom tool bi dina bég borom tool bi dees na fa bay dees na fa buddet dees na fa buub dees na fa lu ne yooyu yépp nag sëriñ bi dina da ko indil ngir nga mën a seetal toolu borom bi subhaanahu wa taala mooy wa akkadu nafla bu'ayda al maghribi sittan aw isnatayni an xayri nabi sëriñ bi nee na nanu dundal sunu waxtu yi nuy dund di nokki muy neex di dox tànk yi nangu nan ko fay luñ koy fayee nan koy dundale ay rakka rawatina ginnaaw timis na nga julli juróom benni rakka mbaa ñaari rakka te loolu nag njariñ lu bari la loo xam ni jële na ko ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam sayiduna abu hurayrata radiyallahu anhu moo nettali hadis boobu mu ni man salla baada almaghribi sitta rakaatin lam yatakallam baynahunna bi suu adalna lahu bi ibadati sintay asrata sana nee na ku julli timis ba àggal julli juróom benn rakka yoo xam ni jotut a wax ca diggante ba yàlla jox na ko jaamu yàlla gu tolloog fukki at ak ñaar kon kooku waxtoom ngu ayatul wa xabla zuhrin arba'an wa ba'daha wa xabla asrin arba'an la ba'daha mu ni boo jullee tisbaar bala ngaa julli tisbaar na nga dundal diggante boobu ci ñeenti rakka boo jullee tisbaar ba àggal ñeenti rakka bala ngaa julli takkusaan nga julli ñeenti rakka waaye nag waxuma ginnaaw takkusaan moom demal wirdi wa hakaza ba'da al-isha ginnaaw gee itam na nga julli loolu mu la wax kon naafila yooyu mu lay digal mooy dundal waxtu te noonu la ko Mustafa sallallahu alayhi wa sallam doon def am na xadis boo xam ni sayyidatuna ummu habiba radiyallahu anha moo ko wax ni yonent bi nee na man salla qabla zuhri arba'an wa ba'daha arba'an harramahu allahu ala annaari nee na koo xam ni julli googu mu wax ñeenti rakka jëkk tisbaar ñeenti rakka ginnaaw tisbaar yàlla araamal sa yaram wii ci safara loolu nag jar na lu nekk mu ni nag wa hakaza ba'da al-isha ginnaaw gee itam noonu boo jullee gee ba noppi diggante bi nga def loolu moom it yool bu mel noonu nga cay am mu ni wastahsanu tahiyatal masjidi ba tey rafet na lool boo duggee jàkka nga nuyu ko nga nuyu jàkka ji ba am ñaari rakka ba yéenoo leeral nañ ko bokk na ci teggi ni jàkka boo duggee ci waxtu wu dagana naafila bala ngaa def dara nuyu ko xam nga kenn ci nun ñi ma wut a dugg ci néegu kilifa fekk ko mu toog nga rombi dem baa nga toog di def leneen te nuyuwoo ko moo tax jàkka yi daa am nuñ koy nuyoo du asalaamaaleykum
wala boog asalaamaaleykum joo xam ne moo tëj ak naafile lay doon. saa boo duggee jullil ñaari rakka bu boobaa nuyu nga jàkka ji. jàkka da nga koy jàppe comme jëmm, da nga koy jox ay teggin, dafa ami teggin yoo xam ni da ngay sàmmoonteeg moom. bokk na ca teggini jàkka nga di ca dugg du jiital sa tànkum ndijoor, booy génn nga jiital sa tànkum càmmooñ ginnaaw boo tuddee sa borom subhanahu wa taala. boo duggee nga def ñaari rakka yooyu le bu fekkee ni waxtu wu daganuta naafile la comme waxtu wu jant bi fenk wala waxtu wu jant bi so wala waxtu wu imaam di xutba, na nga jàng baaqiyaatu saalihaati ñeenti yoon, subhanallah alhamdulillah allahu akbar ñeenti yoon. nga soog a toog, te boo toogee it nga jublu penku di def dara, di jàng mbaa ngay wërd mbaa ngay xalaat ci sa boroom. rawatina nag bu dee ajjuma moom bu yilimaan xasee toog ci minbar moom sañatulaa def dara même kuy def dara sax sañoo ko koo tere toog cell ngay def, ndax ku toog ci jàkka dafa mel ni dangaa toogaaleeg sa boroom, kon war nga koo joxub yar. te booy dugg ci jàkka nga fexe ba duggaale fa ak yére yu set, sàmmonteeg cet ci yaram, sàmmonteeg cet ci yére. loolu yépp ci teggini jàkka la, ak xeeñ nag xet gu neex. loolu mooy teggini jàkka. ca bul fa waxtaan. alxuraan sax boo ko dee jàng wax ko ndànk ba ngir bañ a lëjal keneen. bul jéggat itam ci mbooloo, bul jéggat mbooloo mi. moom li ci di lor sax daa bari ci jéggat gi. ci jamono yii nu nekk nga xam ne léeg-léeg nit tegi weer ci kanamam, mbaa mu tegu téléphone am, mbaa mu teg leneen, jéggat mën naa am njuum te joggi ci lenn ci yooyu. donte li gën booy julli lenn lu sa xel di dem bu ko am, kon lu ci ne teg ko fu am sécurité foo xam ne sa xel du ca dem daañu ko jogeem déet, ndax bëgguñu xel mi nag di dem ci lu ne. loolu bëgguñu ko. loolu moo tax ñuy tere kuy jéggat ci mbooloom jàkk. saa boo ci jéggatee yóbbu nga ay xel, ndaxte xel mi dinañu xool waa ji muy di dem ak a dikk. fii ne buñ toogee rek di julli am kuy dem ak a dikk, jamono boobu rek sunu xel nekk na ci moom. am na ñoo xam ni sax dañ koy jéppi. loola nag yàqal nga ko julleem. moo tax ñépp dégg la ñuy def, kenn du yëngutu. fooy toogit na doon foo xaj bañ a jéggat. moo tax li gën a yell ci jàkka sàppe su jëkk si moo war a jëkk fee, ndax ku fa jëkk fa nga war a dem, ku ñëw topp ca la ca des. waaye du tegginu jàkka sàppe su jëkk si nga dox ay sàppe ca ginnaaw, diggante bi am sàppe yu matul te am ñu rangaat ca ginnaawati. loolu kenn du ko def jàkka, te toujours dañ koy def ci jàkka yi. sàppe yu dagg-daggee kenn du ko def. sàppe su matul rek nañ ko mottali, bu matee ñu sosaat leneen. ndax barab amu fi amul kenn koo xam ni barab bii dañu naan diw la ku dul imaam daal fii muy taxaw moom képp fi war a taxaw. feneen fu mu mën a doon nag ku fa jëkk yaa ko moom. sawaa'unil xaakifu fii wal baadi. nee na ba ci waaj a jóge ca àll bay door a ñëw, nga xam ni yëgul fu jumaa am, kañ lañ ko tabax, yoonam néewu ci. même bu fa fekkoon ka fa tabaxit gënu ko caa yey. xam nga jumaay jure ji yal na nu fayal yàlla fayal Cheikh Sidi Muxtaar ak ñi ko jiitu ak ñi ca topp. moom mi def fii ay milliards am ba jumaa mel nii, bu fi ñëwoon nit ci rang ji lay toog. waaye du ñu ni mooy kilifa gi moo tabax jumaa ji kon moom na ñëw fii moom kenn du ko def. kon moom bu ñëwoon ñépp toogit kenn wërta jóg mu toog, kenn waru koo def. loolu mas naa am ca
jàkkay Gédé jamonoy sëñ Mbàkke Buso kañu ko defoon doom moomoo ko nettali sëriñ Bakar Sall mooy waajuru alxaji Abu Sall mi dafa ñëw ci jàkka ji nekk ci sàppe si am ku ñëw ci sëriñ si xam naa kilifa la ci waa kër sëñ Mbàkke Buso la ak wekk gi mu leen wekk ak nongu gi mu nongu taalibe ci seen wet mu xaw a arrière bàyyi kooka mu toog palaasam waaye ba ñu noppee ci julli gi dey ba mu dajeeg sëñ Mbàkke Buso dootu ko def mu ne ko bul ko defati ci àddina barab boobu yàlla nee na ñépp a ci yem lu yàlla séddale jox sa wàll bul ko jox keneen allahu akbar xoolal kooku te kat doomam lañ doon màggal booba rek mu ne ko bul ko defati de boo jëkkatee ci jàkka ji ba toog barab bul sa xajal kenn na dem ca ginnaaw fa am place loolooy teggi ni jàkka jàkka amul dignitaire yi waaw yilimaan rek am barab képp te bu sëlmalee ñàkk ko buy sëlma rek di ko ñàkk gisoo boroom xam-xam yi maanaam bu ñu nee bu yilimaan sëlmalee daane ki mayuñu ko mu toog foofa day daal di dandu asu lépp dafa niru ni moo ko moom moo tax ñu bëgg ko wan ni ko moomoo ko moo tax moom foofee sax amul sañ-sañu di fa naafila na arrière buy naafila nee na lii yépp ci luy dundal jàkka la ak luy dundal waxtu la bu la ko kenn defati wa hakaza ba'da al-isha wasta'zanu tahiyata al-masjidi ba'an bayyanu wal witru akadu ala al-mas'uri min kulli sunnatin bi xayri suuri nee na witar itam bokk na ci yi ñuy dundalee jàkka ci naafile yi te moom mooy naafile gi gën a dëgër mooy witru mooy benn rakka boobuy tëj naafile yi bu nu naafila ba àggal benn rakka lañ koy tëje moo tudd witru benn yoon lañ koy def nag ci guddi gi moo tax koo xam ni am nga yéene naafila waat moom mën nga koo bàyyi bay naafila waat soog koo tëje naafila gi boo dee yeewukat boo dul yeewukat dim nelawkat bu mel ni man nag bu yeboo nga jiital ko waaye bu la yàlla xiiwalee ak yeewuwaat ci nag man ngaa naafila waaye dootoo ko defaat moom laa witraani fi layli ñaari witar kenn du ko def xëy na defoon nga ko waaye yàlla daa dogal nga yeewuwaat bëgg a julli na sawar nga julliwaatal lu la neex waaye bul witaraat donte witar moo gën a feddaliku ci mbooleem naafile yi wa raxabu fi rak'atayni lil fajar fa laysa tuqda xayruha fi mastahar min an-nawaafili nee na naafila gu ñuy wax fajar muy julli fajar ñu bari dañuy jaawale nag xàmmewuñ ko xam nga boo duggee ci jàkka ji jamonoy fajar ñu salaatu ñaari rakka yu woyof yooyu ngay julli moo tudd fajar ñaari rakka yi la yilimaan ji jiite moo tudd suba mooy farata ji waaye moom mee nag du farata waaye xiiwal yu rëy la nag xiiwal yu rëy ci nekk ba sax am na lu mu jagoo te yeneen naafile yi jagoo wuñu ko mooy ñaar rakka fajar képp la ñuy fay ci naafila mboolem naafile yii ma la fi doon wax bu la ci faat dootoo ko fay naafile gi jiitu tisbaar bàyyi nga ko doo ko fayaat nga ca topp noonu ak yépp waaye kii nag moom dees na ko fay da ngaa ñëw ci jàkka ji fekk yilimaan di julli suba jëratul ngay julli fajar soosu daa dil ànd ak moom ci suba gi waaye nag bu jant bi fenkee ba dox lu tolloog 3 meetar na nga ko fay na nga ko fay feek ngay àgg digg bëccëg waaye bu digg bëccëg weesoo itam nag dootoo ko fay waaye feek foofa nag lu ci nekk mën nga koo julli foofa dañ koy fay li sawaal kama nasa xalil
naka borom muxtasaru cheikhul xalil Diyaauddin waxe woon Xalil ibnu Isaaqa radiyallahu taala anhu. kon loolu mooy nawaafil yi nga xam ni dafay dundal waxtu yi maanaam ndigalam yi boo ko toppee amul wenn waxtu wu ngu yaay ci sa dund waxtu yëpp ay am njariñ ndaxte boo ca jógee nag da ngaa war a liggéey te boo liggéeyee moom itam liggéey ba dafay dundal waxtu. kuy liggéey ngir dundal boppam ak njabootam ngir fekk boppam ci lëjël jaam yi ak njabootam kooku le jamono boobu mi ngi naafila moom itam. wa man tala alam fiha amin min kulli a'da'in tudirru lam amin mu ni nee ñu sax ku jàng ñaari alam yi alam nasrah alam tara ci ñaari rakka yooyu yàlla musal la ci say noon